tey président Ousmane Sonko mooy daanaan de barke Rasulullah léegi damaa toog di seetaanaat ay vidéo ma dégg bi mu naan si Macky Sall veut me liquider qu'il prépare de se salir les mains non wax boobu dama ko xalaataat man ni ñëw président Ousmane Sonko ku jaram moytu ba koy wax ñu bari dañoo yaakaaroon Macky Sall bu ko tëjee day dee wala day dee déet wala affaire yooyu déedéet da ngay xool révélation yi jóg jëm ci président Macky Sall di ko takkal ay armes yu jënd te armes yooyu dañ cee rey ay nit ay nervi yëpp ñu ko koy juñ naan moom la wala du moom te Macky Sall ñaari weer moo ko dese mu wàcc duutu nekk gardien de la constitution te président si Macky